أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mangi dore kaddu gi ci nuyu diko tek ci khalifa gi ngir mu egg ci njabot gi yépp tanki nak tanki ñu amone yene def la ci bi nattu gi ñëwé dal ci ñun ñëpp ndax laqku gi señ dam laqku du ci njabotam gi rek la doon nattu way ci sénégalais yépp wala sax ci umma gi yépp ndax ñëpp gisoon nañ liggéeyam rafet lu ko ak taxaway gu mu amon ci diini gi waye tamit ci yar gi ci njabot gi ba taxna bi mu xewé ma néwon premier ministre bu dé mënuma jog légui dem jogal légui nga dem ndax melna ni yow fo nek ma ngi fa te fo tew sama jëm nga fa teewal tamit lolu ci kilifteef gu mu am ci réew mi la waye li dox ci sama digënté ak mom tamit ci loolu la ko tek diko wax ba taxna bima jaaré ci buntu bi ci seigne Mouhamadou Moustapha Muntaha Bachir ziar ko jall ko mom mi nga xamanteni ci njabotam lañi laqku yeb bok ci la ko ne dina jaar ci kër yi tamit yu yegi fa sama njal bok ak njabot gi naqar gi ak tiis gi waye tamit ñaanal wi dawlu gi yalla xare ko aljanna te xëpp ci mom yërmande gi ci koor gi waye tamit ñaanal njabot gi fi dess yalla may leen wërgu yaram ak guddu fan kattanal leen tamit ba tank yi nga xamantene señ Dam taxawon na ci yoon wi te doonon ci jambar lool ñom ñu mëna teggu ci tank yoyu wéyel liggéey bi kon ñaari tank yoy la ñëwé taxawu leen masawu leen ñaanal wi dawlu gi way ñaanal ñi fi dess wax leen tamit suñu taxaway ci and ak ñepp ñi nga xamantene taxawé nañu tank yi ngeen taxawé ci biir réew mi muy këru diini ak ñi ci bok pour jappalé leen ci liggéey gi ngir mission bi ngeen mën ko matal kon lool mo waralon